sirmande lay àndal nit ñi nag xàmmeetuñu mbëggeel njaga ak xemmem léeg-léeg di nga gis diggante boo xamante ni mantu du mbëggeel moo koy lal xemmem moo koy lal am na waykatu àdduna bu fooy nit dina topp nit ñu naan kii lan la ko bëggee fekk mbëggeel moo bari doole ca jooja jamono mais jamono bii ñu toll bu fekkoon fay droit d'auteur am na sinab dañ ko war a di fay droit d'auteur parce que day yokku taar ndax yaa ngi may dégg dañ ko war di fay droit d'auteur léegi nag mantu xoolal mbëggeel bu njëkk baay bi la jur yaay ji la jur dafa la daan tere dara njaga mais mbëggeel jaral la nga engagé wu ci kooku ngeen xeex yéen ñaar ngoon jot pourtant téléphone xewuloon comme nii téléphone ngeen jote yéen ñaar mu jaral waa ji wala mu jaral ndaw si mu dem ci buntu kër kenn ci ñoom ñaar mu génn benn baat la ko daan wax kon mën nga maa muñ mantu baatu mën nga maa muñ kooku wax ci àdduna rey nga ko mais bu ñu demee ba mbëggeel fii mu tollu tey njaga 1 2 3 jam xam nga maa ngi la fi wax benn jour benn wax nangu bàyyiwoo leen ko xel ci li ma la waxoon ci sëy ci am kenn du sëy bésu tabaski wala guddi ga ci sama téere ba ma fi indoon mu xaw a am benn njuuj njaaj ci ñenn ñi mais njaga bu njëkk ndax daan nga dégg jamante ci sëy ci mbëggeel xuloo nga daan dégg wala xeex nga daan dégg après am xarit yoo xamante ni ñoo daan jubóole xaritu ku jigéen ci wala xaritu ku góor ki mais bu ñu demee tey ba ci li mantu wax léegi ci maandu te mooy xaw ma lu nu jotee ndax damay bañ a xuus parce que ñaari clan la mënoon ni ndaw see tooñ mënoon ni waa ji moo tooñ mais acte bi la mantu di wax mooy jam bi dox ci seen diggante ñoom ñaar lan moo ko waral njaga tey jigéen naka lay demee ba osé jàkkaarloo ak góor ni mu amee kàttan nga jam ko léeg-léeg am na góor ñoo xamante ni wexuñu dañoo lewet mën nga leen def dara ci seen yërmande mën nañ la bañ a gaañ mais mën nañu sauver seen bopp. c'est vrai. dafa am góor ñu am yërmande ci loolu. dañoo am góor ñoo xam dañoo néeg. boo leen nee duut benn paak balaa ngay génn dañ la wëlbatiku xam nga li ñu naan dabax daan nga fi dégg dabax. fay da nga ko koy dabax 24 fois. bu waxee ñu ni moo ma jam ko. te moo ma fekk si. très bien ba pare tubaab naan légitime défense ba pare ak am na beneen tubaab tamit violation de domicile ñaar tey mais bu fekkee ni waa ji ko am yërmande la ba pare nag mantu mbëggeel mënul tolloo ñaar ñi seq mbëggeel njaga par force am ku gën a bëgg day wëndeelu nag voilà waaw day wënde tey kii mooy day wëndeelu mantu mbëggeel non ñaar ñu bëgg ba ñëpp ni ñeen seen bëggante non dollar na day yéeg non saa mu tourné ci kii ba kee bu la gisee day mel ni ku la jéppi jéppi mbëggeel yooyu kee bu la gisee day xeelu jéppi bu yeggul fenn mooy jéppi bu yeggul fenn mooy jéppi bu yeggul fenn boo ko laaj loo ko tax nga jéppi ko du ko xam sax nee nañu ku bëgg du bañ day jéppi olof nee na ku bëgg du bañ day jéppi dëgg la waaye ki xes ba bañ dootul bëgg mukk jéppi du fa am dara du fa am mais njagan na xale yi yaraat seen bopp muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi mbëggeel nag bu demee ba jaasi di ci jug wala paaka di ci jug inventaire wa jot na ca toog xam nga inventaire njaay ni mu amee ñu toog inventaire mbëggeel gi toog xool kenn ku ne mantu loo gañe ci mbëggeel gi daaw ak ren nangam bii ku góor ki nangam bii tey ñaari yaay lañu li njàgga wax sànq par force ki nu jam farak yaayam par force ki jam farak yaayam parce que yaay moo ni mel nit koo gis ci àdduna bu ñu demee ba ci kanam dinaa la wax ñett yi nga xamante ni jigéen du ko nangu ci àdduna doxal ñett jigéen demal man to xanaa xamoon ni jigéen du nangu mbaaxu wujjëm waaw lu wujjëm def dara day gis dal ñoom ñàkk pexe la ak muus nga sama koy doxal waaw ñàkk pexe ak muus moo koy indi mais jigéen du nangu mbaaxu wujjëm jigéen du nangu bonu doomam lu doomam bon da koy jiñ dëkkandoo yi dëgg la voilà bu doomam doon naan sàngara njaga danaan dañ koo liggéey sama wujju bi wóolu ma ko ci ndax daawu naan ma amee wujju la sama doom commencé naan wala lii waxoon nañ ma ko bi mu nekk xale jigéen du nangu bonu doomam waaye jigéen du nangu wilaayee boroom këram ñett yooyu lu sa jëkkër am daraja lu ko nekk chef lu ko nit ñi ormal tey bu magistrat wala nangam président sa soxna day xuloog yow ban na kamaj xoolatul sa daraja ngay sëriñ ak koo mën a doon ñett yooyu moom jigéen du ko nangul góor c'est normal ak sëriñ boo mën a doon ak martaba boo mën a am ak garaat boo mën a am ak xam-xam boo mën a amee sa soxna buy xuloo ak yow xoolal mboolem mbubu boo mu sosol kiiraay boobu dindi na ko seen diggante yéen ñaar da ngeen di guerre ba guerre ba jeex moom koy nit a cay yam daf ay noppam ndaw mais ñett yooyu léegi nag ñaari yaay yëpp kenn du ci nangu bonu doomam bu fekkee ni mbëggeel moo leen boole ñoom ñaar mantu ci sama xel mu gàtt mooy ñaari yaay yi war nañoo gisee
waaw toog. waaw kenn ku ci nekk lu ngeen jote. gise ba yàqu na. gise ba mën naa bañ a yàqu. ankay mën naa am ca kanam. yàqu na xam nga lu tax. yaayu xale bu jigéen ba doxoon na doxi jàmm pour lépp lu ci garab ci ordonnance ba ci hôpital ba man maa koy faj. yaayu xale bu jigéen bi nee na ci nettali yaayu xale bu góor bi. wax na ni d'accordoon na ci. kon médiation tàbbi woon na. ba médiation tàbbi yaayu xale bu jigéen bi commencé fay ay ordonnance waaye day dem ba ca biir laaj ga nee nag 380 nangam 1000 waaye day dem ba ca biir defee ni ñee dañ koy lekkati nag. laaj yi moo ngi bëgg a bari. day dem parce que wax na ko ci biir wax. waaye dafa mujj yaayu xale bu góor bi daan ni kat moom baale na ndax waajur bu jigéen la waaye papa yi. waa kër mbokki papa yi ñoo baalewul. te médiation yàqu na. te déglu ma li mu wax noonu mën naa ko gëm. waaw parce que source yi ma am ci police. du yaayam du famille góor ki ñoo porté plainte. ñoom porté si wuñ plainte. famille ku góor ki. yaayam. porté si wuñ plainte. bugguma wax na exactement ñi porté plainte. d'accord mais ñoom. baale nañ ci gàttal. waaw foofu nag du ma ci sori. ndax bala ma woon a neex nga xam ñan ñoo porté plainte. nga xam tey ndax du ma ci sori daal. xam naa ñu porté plainte. waaw jërëjëf ba ma ci bañ a. voilà maa ngi toog wax dëgg yàlla. maa ngi toog waa police. du famille yaay ji. voilà du famille yaay ji. comprendre weex na waaye. deretu ko lal fi may waxee mooy gis nga Mouhamed. ñu taxaw seetlu mëggeel yii xale yi di bëgg. ak lu ne suñu réew mi Fall. waaw Fall ak lu ne suñu réew mi oustaz. ñu ngi leen di xaar téléphone bi 88 628 89 90 ñu bës 2. parce que bu ñu demee ba moment boo xam ne tey ni ngi may xamal ne Scat Urbam démb dafa am koo xam ne dafa jam. ay cheikh walaay dëgg la ay cheikh. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi sang bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar. maa ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi lay fay bu baax. di leen sakku ñaan. amiin ñu ngi ñaan yow it nga ñaanal mu sang bi. yal nañu yàlla defal jàmm. amiin sang bi ndeysaan amiin amiin. yal nañu yàlla may sutur. amiin yaa rabbal aalamiin. gis nga Sénégal. man tey jigéen ñi laay waxal. waaw. nañu moytu organisation jigéen yi. ñu bugg a doolal jigéen yi. en tant que jullit nag laay waxee. dëgg la yow la ñuy déglu. gis nga boo seetee ñu jiite organisation jigéen yi. kenn xamul seen jëkkër. kenn xamul. seen jëkkër. seen jëkkër man maa ko wax. ñoom rek ñooy nekk ci télé yi di dooleel jigéen yi or que jigéen bi nga juddoo ba di ngay mag ci kilifteef nga war a nekk. bu ñu amee doom nañu leen yar. nañu leen won lu baax nañu waxtaan ak ñoom ñañu waxal ku ñuy ànd ak ku ñu dul ànd. nañu waxtaan ak doom yi. foo war a dem ak foo warul dem. xarit jigéen ak góor warul nekk. jigéen xaritam ku ko takk rek ou bien yaayam ou bien tantam mais beneen góor warul am xarit jigéen. jigéen daal bu la takkee am nga góor. mu ngoog sa xarit mu ngi noonu. sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf. allo allo. waaw dem na 88 628 89 90 ñu bës 2. may nuyu Baye Youssou Seck. jaar bu baax maa ngi koy jaar Baye Youssou di ko jaajëfal. Mantu gis nga jigéen ñi maanaam Mouhamed moo ngi wax ni jigéen ñi léegi ñooy jame si dinañ jame. gis nga li góor ñi daan def lépp léegi jigéen ñi ñoo koy def. demal ma ci drogue bi
bari na jigéen ñu koy def naan gi bari na jigéen ñu koy def tux mi bari na jigéen ñu koy def jigéen ñi bu njëkk dañ daan toog ku góor wër ba gis ku mu bëgg ñëw wax proposer la amuuram léegi ñoom ñooy toog seetaan Muhammad wala bëgg Muhammad ni kii sama yëf la te day toog ci ay xareem ci ay xaritam ni kii sama yëf la ba pare falaa budda da ngay un jour mu ñëw présenté ko ay xaritam wane ni jigéen dina du rëbb du rëbb sooy waaw léegi bu dee li góor ñi daan def ci sañ-sañ ak fit jël téléphone bi allo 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 salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah. sang bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar ñaan na yàlla nangu ziar. ça va yaa ngi ci jàmm sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah alhamdulilah en fait dama doon wax ci émission bi ngeen di def. allo allo sang bi ñu ngi lay nuyu dem na 88 628 89 90 ngeen bës da ngeen di insister nag ndax xam naa ligne bi xaw a saturé. léegi tey jii nii nga gis koo xam ne li ku góor ki daan def bu dee am na connexion li ñu dugal ko. duggagul ayca. li góor ñi daan def tey ci sañ-sañ léegi ku jigéen ñi ñoo koy def. waaw mantu xanaa xamoo ni bëri na ku jam faram. jamu ko ngir mbëggeel. da koo jam ndax grand place. la mu daan wax ay xaritam ci mbëggeel gu ko waa ji bëggu. ak na mu daan daw xoolal parfois ku góor ko moo ko daan dawloo. waaye bu ñëwee ci ay xaritam day nettali ni muy dawloo ku góor ki. du nangooti am defar ci xarit yi. dëgg la léegi dañuy bëgg ni heure bu ñu nee diw war na ku jigéen ka mu ni bi mu ko waree tamit la ma ko def. pour làkk defetam. pour làkk defetam. day andi sadik. mooy pour xarit yi xam ne bi mu ko defee tamit def naa ko nangam. wallahi bëri na koo xam ne jam na far wi. soode na far wi. saaga na far wi. kar na ko def ko lu bon toj na vitre otoom bën na ay pneu otoom. yooyu yëpp du mbëggeel parfois mais grand place bi lay wutal lay. allo. naam bu ma la laaj de. allo salaamaaleykum. allo. allo salaamaaleykum sang bi. maaleykum salaam maa ngi ziar bu baax a baax. sang bi yaa duggoon sànq. waaw maa duggoon sànq. waaw ayca waaw. waaw en fait juste pour émission bi ngeen def am na solo bu baax a baax. jaajëf sang bi. waaw te en plus jigéen boo man dafa war a déglu borom këram. te aussi tamit ñu bàyyi xel on est au 21e siècle. technologie dafa avancé yenn matériel électronique avancé na. te ñu bàyyi xel yooyu yëpp daf ñuy tardeel. tout ce qui est matériel électronique ay yenn yi yëpp daf ñuy tardeel ñun dañoo war a ñun delluwaat si yàlla delluwaat si suñu borom parce que ñun amuñu lenn lu dul yàlla te ñun dañoo am ay références yi nga xam ne. bis bu ñu ko bàyyi ci ginnaaw rek mooy référence yooyu yàqu nañ lu si mel ni soxna Khadija di moo nekkoon soxna yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ delluwaat si référence yooyu lu si mel ni si yaay Haji Malick yaay wele nañ delluwaat si référence yooyu lu si mel ni soxna Asso Dianka yaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nañ delluwaat si référence yooyu maanaam ñooñu suñu leen bàyyi ci ginnaaw rek wàcc nañu lu bëri léegi da ngay gis jigéen yi nga xam ne franchement man su may dem di liggéey dama naan est-ce que ñii bi ñuy génn seen kër tax seen waajur yi xool nañ leen wala xooluñu leen. parce que loolu c'est important. dangay génn bu bon nga gis benn góor bi nga xam ne lu yàlla xam doy na mu def ko naka sudul noonu donc à qui la faute. c'est la question que je demande à qui la faute. à nous les jeunes ou bien les parents. parce que c'est important parce que parents yi dañu war a bàyyi am nañ caabuteef ak yelleef ci seen doom yi. muy jigéen muy góor bu jàng am na yenn yoo xam ne doo ko sañ a def sànq oustaz moo ngi doon wax lu am solo maanaam mbëggeel dafa bëri définition. définition mbëggeel dafa bëri trop am na ñi nga xam ne dañuy bëgg te yàlla tax am na ñi nga xam ne dañuy bëgg ndax lan sa alal am na ñi nga xam ne dañuy bëgg ndax lan sa colin mais kii bëgg te yàlla tax mais ko am na yenn yoo xam ne. balaa mu koy def sax da ciy xoolaat suñu borom bi subhaanahu wa taala mais képp bëgg ngeen alal su demee ba gisatul alal mais mën na def naa ko sotul noonu. képp bëgg nga taar su demee ba gisatul sa taar day dem uti leneen. man ne wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax a baax peut-être jànguma sori ma si alxuraan bi mais am na ëddëb bi nga xam ne samay waajur yaree dañ ma ko
maa ngi leen di ñaan yàlla fi ñu tër yàlla na société seen kaw. amiin amiin mais yaree dama yar boo xam ne mënu ma xokkatal sax jigéen asantuma la sax leneen lu ji leneen. donc émission bi pour man dañ ko war a décentraliser pour ñeneen ñi nga xam ne tamit am nañ caakuteef comme vous parlez des 2 camps mais ñaar camps yëpp nañ joxe seen point de vue éclaircir les choses une bonne fois pour toutes. parce que instant yii nii nit ku nekk xalaatal. bis boo génnee àdduna 3 fanu bàmmeel. ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. oustaz li ngay développé c'est important. et maa ngi lay ñaan borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne mooy mun yàlla na dawli xam-xam bi. waaw donc maa ngi lay ñaanal yàlla. seen émission bi maa pour la première fois mosuma wax télé franchement. mais émission bi dama mujjee taal fay sama gaz sax pour sangu pour déglu émission bi. parce que étant jeune. soxla naa ko. macha allah jërëjëf. ñeneen aussi tamit soxla nañ ko donc maa ngi ñaan jeunes yi encore une fois nañu am conscience parents yi nañu delloowaat seen xel xam ne alal àdduna fii lay yem. wallaahi ndeysaan. te ñetti misaal. oustaz xam naa après dina ma xeetali foofu. bi ngay ñëw si àdduna indi woo dara. bi nga demee ba nga am semaine ñu tuddee la. nga tuddee am benn tour ñu lay tuddee tour boobu ba tour boobu di law. nga dem ba yenn ba quelque temps nga génn àdduna. ak yërmande borom bi subhanahu wa taala ak nu mu bëggee doomu aadama mu caakula ak juróom-ñaari mètre percal. donc durant ces trajets yooyu yëpp yow lan nga si. donc oustaz bëgg naa nga leeral jaamu yàlla yi côté boobu ñu delluwaat seen xel si yàlla bu baax a baax a baax maa ngi leen di ñaanal di sàkku tamit seen ñaan si yéen. yaa nañ yàlla dooli sutura yaa nañ yàlla may ñu wér lépp loo xam ne bëgg nañ yàlla borom subhanahu wa taala jébali ñu si barke la yonente bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah yal na yàlla fay la. guddal fan wi. am ñu yaru. nit ku yaru la njaga. man dafa am lu ma jaaxal. ba ci école yi lan moo tax nga daan gis néew na wala musuma ko gis ay élèves génn ñaari góor di xeex ndax benn jigéen li ëpp li ngay gis ci école yi même ñaari jigéen ñooy xeex pour benn góor. xaw ma nag yaa ngi bàyyi xel loolu. ñëwal. école yi manti néew na nga gis ñaari góor yu xeex ñu ne luñ jotee ñu ne benn xale bu jigéen bu ne ci classe bi. non chaque jour ci école yi yaa ngi gis que ni ñaar ñu jigéen ñooy xeex ndax dafa am benn waaye benn far bu ñu bokk ci classe bi. tey loolu muy continuer ba pare bi ci des néew na nga gis góor mu attaqué jigéen histoire bi boo ko déggee nii mën nga toog 5 ans doo ko déggaat tey góor jigéen def ko lu ko naqari mooy tey maye nañ gelam. wala yu mel nga gis ku góor ki dem defi attaque doo ko gis jigéen rek ngay gis tey mu agressif jëm ci côté boobu parce que li ñuy wax ne jigéen bu meree làmmiñam mooy pouvoir am. yenn saa yi nag ñàkk a fidèle dina tax mënuñoo attaqué ci kenn. ñàkk a fidèle ci góor ñi waaw mën na nekk parce que la ma lay wax li benn waaye waxoon ndaw si jàppal ki ngay bëgganteel yéen ñaar bu ngeen see teraanga bu ne mën na cee génn ndaw siy jooy looy jooy mën ko damaa xamul kan la ci ñoom. la parce que paa bi nee na ko sa waa ji ko am wërsëg la jàpp ko bu ngeen see lu ne mën naa génn seen diggante ndaw si di jooy ci kanamu paa bi looy jooy mën ko parce que gaa ñi dañoo bari xaw ma kan la ci ñoom léegi koy jàpp ak koy bàyyi ñëpp fi mu toll nii ay leader nga leen di def ça veut dire que fidélité bi doomu aadama di am njaga dafa am lu jig góor am lu jig jigéen parce que lii programme yàlla la yàlla moo programme ni jigéen yow moom boo xasee ba dugg ci société bi mooy société boobu nga mën a gérer mën a boole ñaari société góor nag yàlla mën na koo may muy liggéey ci rajo bee ak télé bee loolu jig na góor mooy mën nga am soxna fii am soxna fee mais jigéen mënoo am jëkkër fii am jëkkër parce que magasin bii defar doom ci jigéen la ko yàlla def te magasin boobu mënul jur doomu Njaga ak doomu Mouhamed Mbaye ci benn biir kenn rek la mën a jural mais yàlla teral na Mouhamed Mbaye ba moom robinet bi mu yor seexluwul mën naa may kii ndox mën naa may kee ndox te def ko ndox mi du wàññeeku bu ci couleur amee seeni bool la ci am ku boolam setul dëgg la wala déet tey mais yàlla moom la góor la yàlla may loolu yow rek yaay robinet boo xam ne tey maam Sidi moom seytaan lay def toll nii pardon mais man Njaga daa maandu nag ci non du maanduwul Njaga ak maandu ci thème bi mooy taxawaayam nag Njaga cee maandu mbëggeel kenn xamul fu mu ne ji nañ ko xool parce que xool bu fa nekkoon kon tànk du dox dem nekku fa kon bët du jooy kon làmmiñ du tëwal lekk moo ngi ci deret gi di circuler rek mais mu ngi circuler ci sa biir deret tey jii li am na ku duggoon suñu émission yi passé daal ni léeg-léeg nit def dara comme ndaw si jamoon ki mu doon bëgganteel ca mariage ba toog laaj ko lu tax nga def nangam lu waral nangam mais ndaw si war nañu ko laaj ko lan moo waral nangam Njaga attention est-ce que xam nga ni jigéen
léeg-léeg dina bëggante ak góor ëpp ku góor ki teraanga wala muy liggéeyee fenn foo xamante ni tey mën na fa xaw ma nu ko tubaab di waxatee jël xaalis ci banque. prêt waaw. jigéen mën na def prêt. ndax ko góor gi. waaw est-ce que xam nga loolu. financé ko xaalis boo xamante ni famille bi xamul yaayam moom mi ko jur. xamul ñaa ngi wallaay dëgg la bu góor xamul mais moom ak waa ji ñooy xam. mais ci biir loolu mu sentir ni waa ji mu ngi keneen. joytu bi pour mu joytu ko du gis lu dul jël paaka doo fekki waa ji. dëgg la parce que li muy def ci xelam mooy kii kon man maay sonn ci moom. maay daj ci moom nangam mais njàngal lépp loo gis ci àdduna sàggo moo ci solo. yonente bi dafa ne woon dina mas sa diitu jàmbaar pire nee na du Modou Lo du Balla Gaye du Yékini du kenn ina mas sa diitu yonente bi nee na jàmbaar pire man yamliku nafsahu mooy ki mën a maîtriser boppam indal ghadabi saa yu meree toogal yaa xam pere la parce que pour man li leen war a jotale njagaan nattal yow nga xalaat lan moo leen war a jotale ci ñaar ñu bëggante ba paaka am ci wàll lan moo leen war a jotale ba ndaw si diggante bi muy génne seen kër ba egg kër waa ji amul sago lan moo daa màndi ci mbëggeel. xamuñu kenn xamul. mais nag ay mbir yoo xam ne kenn mënu ko expliquer. kenn mënu ko expliquer la. mu sànq ki jam ñaari seex yi ba pare jam yaayam. ñu wax ko mën a jënd yee ma ko digal. dégg nga xam nga ni kooku ab layam. gàtt na lool lu ñu neex sol bu ñu neex génn. mantu est-ce que xam nga xale yu jigéen yi ci li waa ji wax sànq. waaw dama. démb. Fatou fu ñu ñëw foofu. réalité yi suñuy réalité démb. il faut ñun ñu taxaw. xaw boo ne bul génn diggu njoloo loolu amul. bul génn timis mun la loolu amul. jumbax awut yaa ngi ci biti léegi moom korop top moo xew. xale yi ñooy seen jëndee bopp. mu baax na. ñeent fukki góor dafa gisee sa jumbax noppee ngaa jur ku baax. nga ne 40 góor jigéen laa wax ko ci kaw. ma ni 40 góor ci tubaab ñeent fukki góor. 40 góor bu nu gisee sa jumbax yow jigéen noppee ngaa jur ku baax. dégg nga ah. fecckat bi ci kaw seen ku muy jur. toppal cosaan la xale yu jigéen yi sama ca boîte ba. ku muy jur toppal albaladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wala zi xabusa la yaxruju ila nakidan suuf sunu yàgg a jaar njaga loo fa jëmbat ñàkk ko. waaye borom tool boo gis bu bëggee toolam naat dina fexe ba ñàkk ko saa yu xëy di ko arrosé te di ko taaral. albaladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi maa la wax ni la mboolem jigéen laa wax jigéen. bu 40 góor gis sa jumbo noppee ngaa jur ku ñuy ormal. à tout temps moom lu xew moom la ñuy yónni. mais nag gis nga mantu est-ce que yaa ngi dégg terme boobu Mouhamed maa moom seq ñu bàyyante. waaw. mooy andi jam-jam. way bi. sama dafa dégg nag way bi. maa Sidi. maa ngi moom maa nga ca way wa. maa nga ca way wa maa ngi yow seq ñu bàyyante. maa ngi ca way wa. maa nga ca way wa. waa ginnaaw nag sequ leen bàyyante. te am na yaa ngi ca jaamaan maa ngi ca jaamaan. ginnaaw yéen séqu leen bàyyante te yow taxaw nga position boo xam ne amoo moom maanaam yéen ñaar doo leen waru leen a bàyyante. séqu leen ko séqu leen ko. waaw moom mu bëgg a bàyyi nag su boobaa moo yow. oustaz ndeysaan séqu ñu bàyyante. déedéet. baat boobu njàgg baat boobu diis na de. dafa diis. baat la boo xamante ni. laa ilaaha illallah baat la boo xamante ni ku fuuy wax na ko. baat la xaw ma ku ko mën a wax waaye baat la boo xam ne ku fuuy wax na ko. ku audacieux wax na ko baat la bu neex bu mu wax. waaw. séqu ñu bàyyante déedéet. séqu ñu bàyyante kooku ko yaramam war naa daw. séqu ñu bàyyante. te dañuy tiim léegi seen far wi ni maag yow séqu ñu bàyyante. paaka am ca. moo waral paaka am ca pik ak peel. pik ak peel a xewoon. léegi séqu ñu bàyyante ba ci jaaseeg paaka. man xamoo pik ak peel weesu nañ ko. déedéet pik ak peel boobu. booba dee lañ ci doon séntu. pik ak peel maanaam yow dee. baa ma dee. déet maanaam pik ak peel mooy. maanaam dañuy dund di ànd. di ànd. ca théâtre bu neex ba mbëggeel ci kaw mbëggeel ci suuf. waaw mooy titre théâtre daaray Kocc ba yaa ngi ko doon seetaan. mbëggeel ci kaw mbëggeel ci suuf. allo. Seck. allo bisimilah. Papa. waaw na ngeen def. Seck. waaw ñu ngi leen di siyaare. ñu ngi lay fay Seck. waaw ñu ngi nuyu Ndiaga Alaaji borom xam-xam buy. ñu ngi lay fay bu baax Seck. waaw léegi kii bu dee génn kooku wax na lépp man li may wax mooy jamono ji ñu toll. jamono ji ñu toll te ci réew mi. jinne yu bari moo tax may digal nit ñi ku ko man na ngay jàng fàlle xeeg naati bala nga génn di ko ñaanal sa njaboot wala nga bindulu ko Fatiha 40 fàlle xeeg naati 40 Lixlaas 40 nga leen ko jox ñu koy naan di ko sangoo. waaw parce que léegi jamono bi ñu toll affaire seytaan yi dañoo bari ci réew mi lool. bari nañ ci lool. jinne yi bari nañ ci réew mi lool. waaw. musulaa yi
tey moom xam na ni xel am na benn sëriñ boo xam ni dadaa jàng ba ay taalibeem ni naa ci ko asamaan. mais bi ko seetaane feeñoo benn jigéen mu ne que mun a séyal ak moom mu lànk mu ne ko naan sàngara bi mu ko naanee sëy nag ndaw si mu ne ko rey ko boo ko reyee suul ko mais bi mu ko reyee suul ko mais seetaane daa den ci penc ba wax ko daa di diw mi ngeen yaakaar rey na ko mi ngi suul ci ron na lam ñu bari ñu ngi def li ñuy def te ñu ko affaire seytaane la te léegi dañu lay jox benn tur boo xam ne turu seytaane la muy jigéen pour nga bëgg am alal gi nga jigéen ñi nga naan man dama am ay jinne dama dugg fii génn fii jigéen ñi woote jinne yëpp te nag mujj gu ñaaw rek la ñuy mujj parce que jinne léppam da koy jaay ki génn léegi kenn amatul looy wax lay dëgg la jàmbaar la waaw kooku wax na lépp jàmbaar la man nag solution laa joxe Fatiha 40 Falaxe Naas 40 Lixlaas 40 Ayatul Kursi 40 boo amee ndoxam sam-sam baax na nga ci sang say doom ñu ciy naan doom yi nga jàngee leen balaa kenn génn na jàng Fatiha Falaxe Naas ci raay ci kanamam tey temps yi nañoo bari de waaw parce que léegi aw far mos ni nga ko bëgg ni mu baaxee moom nga rey ko kooku dañu laa xabtal la ci jinne yi loolu nga doon dugg waaw léegi dañuy boole nit ñi ak jinne yi waaw loolu la parce que léegi nit ñi dem wuti jinne yi ngir wàllu xam-xam ak alal waaw nit ñu bari dañu bëgg xam-xam siiw bu dee jigéen ñu jox la benn turu seytaane ngay sikkar pour ne man am naa jinne kii ne am naa jabar jinne kii ne am naa jëkkër jinne kàcc kepp waaw nañu moytuñu ko daal parce que lépp ci biir parce que jinne yi léegi ñoom bari nañu lool te saytaane te iblis da leen a sant ñuy xabtal nit ñi ci lu bon rek xam nga ki rey doom yi kay boo waxee mu ne man jinne ma ko sant loolu wax dëgg la de nañu moo mun may boo duggatee bala nga dem da nga leen digal ñuy def falaxi ak Fatiha Falaxe Naasi amul benn muslaay nag bu ëpp Falaxe Naasi doole amul lu ñu la mën a joxe dara Falaxe Naasi mu ëpp doole lépp ndeysaan jaajëf son Papa Youssoufa Seck gis nga Papa Youssoufa Seck maa ngi koy jaajëfal gis nga li mu wax Afrique dafa am ay réalité am waaw ñu fonk ko lool gis nga bëri na ku naan am na ay jinne walaay boo gisee jinne daw bëri na ku naan damay yëg heure boo yëgee tiit bëri na ku may gis petaaw yi dañ may wan seetu bi daf may wan ndox mi daf may wan wallaahi yow dañ laa war a seetal génneel war laa jox nga génne ay sarax mën naa la laaj waaw waxu yàlla ak waxu nit boo gën a gëm yàlla nee na laa ya'lamul ghayba illa Allah yàlla nee na li fàddu man rek maa ko xam ku dul man xamoo ko yàlla nee na li xew ëllëg mayuma mbindeef laa la buy dund xay bu la yàlla nee na bu xam kii ku xam luy xew ëllëg léegi nag yow nag yaay toog natt sa bopp seetkat bi ni la suba kat nangam bi ak nangam bi dina xew nangam bi ak nangam bi yàlla ni la nag yaay xool boo demee ci nit mu seetal la boo ko gëmee génn nga ci lislaam bu fekkee ni gëmoo ko waaye dem gi fa dem 40 jours loo jaamu yàlla du ko nangu léegi nag yaay seet attel sa bopp baax na jërëjëf mantu maa ngi woon ci diggante maanaam sekku ñu bàyyante xam nga fan ngeen ni mujjee wala góor wax nga ko sànq mën na am defet maîtriser ko ci biir néegam waaye jigéen bu amee defet te gëmul yàlla xoolal réaction moo ciy toog waaw parce que soo mënul contrôler waaw boo mënta contrôler sa bopp da ngay def réaction bi ngay def nag après da nga koy rëccu xanaa xamoo ni ku jam nit ku rey nit ku soode nit bu la police ne ñii ba teg la ci sees bi nga toog rek tàmbali xol day mel ni liggéey bi toj na ji nga fi nga toog noonu li ngay njëkk a def mooy li ma def nu ma ko manee da ngay sedd soo mënoon a def ralentir affaire yi mu changé waat histoire bi changé waat nga jug dem sa yoon da nga koy def mantu sànq yaa ngi naan pik ak peel gis nga bu njëkk jigéen bu am jëkkër boo tasanteeg moom ñu la kii de amatul jëkkër da nga naan ay kii kañ la téeñ ñi ba summeeku te yëguma ko kañ la téeñ ñi ba summeeku te yëguma ko parce que da ngay defee ni moo jëkkër ja daa dee ba ko fi waaye ñoom ñaar waruñoo bàyyante mais jamono ji koo tasanteel ni ko kii de jóge na ci jëkkër ji fa mu doon sëy jóge na fa mooy kañ la divorcé gis nga ñaar yooyu te pourtant léegi la ñu gën a mane col mbëggeel waaw waxi mbëggeel SMS mbëggeel statut mbëggeel léppi mbëggeel waaye problème muy mbëggeel la ñuy dund moo leen gënal ceeb xale yu jigéen yi mbëggeel la leen gënal ceeb te mbëggeel bu agressif nag li ñu bëgg nag xoolal ci waxin
buñ dee wax ak seen i far yi da ngay fe ni seen i rakk la ñuy waxanteel. ay mel ñuy casquette. waaw di saagante. est-ce que comprendre nga. di wax yi ñaawante. da ngay gis ne bu ñu xëyee suba gi ba ngoon sax te kenn saagul da ngaa ko tey da ngaa dikkale. bañ nañu ba nga xam ne seen lépp doole la ba ci sëy sax doole lañ koy defee. waaw yooyu yëpp nag lépp nga defee ko doole waa ji ne dama lay bàyyi doole rek nga mën a utiliser. wallaay doole rek nga mën a utiliser. sequ ñu bàyyante léegi nag koo sequl ak moom bàyyante te mu bëgg a bàyyi nooy def. maam Sidi wax jee ko sax. àdduna sequ ñu bàyyante àdduna lépp mbëggeel la. ma yomal xiyaam. àdduna lépp mbëggeel la. foo teg lool foo teg lool bu bees la. mbëggeel la ngi oustaz Sidi wax. àdduna lépp mbëggeel la. ma yomal xiyaam. waaw yàlla. mbëggeel la déparé ci yonent bi. mbëggeel gi ma wàcc njaga soxna si ëmb te xamul li mu ëmb ak ko bëgg. mais bu juddoo moom doom ji mooy tourné bëgg yaay bëgg ko doom au fur et à mesure day tourné bëgg bàyyi bu jugee ci bàyyi day bëgg amida day bëgg ku mbokkal jardin def ko xarit parce que li xale di bari ci classe bi. mani mbëggeel yooyu yëpp ak mbëggeel nii bu daax. ak mbëggeel nii. ak mbëggeel boobu day benn mbëggeel yëpp mën nga ko neelawaale bu mu des mbëggeel bii mbëggeelu góor a góor sax mën nga ko neelawaale. non loolu moom man appel vidéo rek bu surtout góor maa ngi koy wax léegi Bakary. jaga kañ bàyyante góor gu ma def appel vidéo du ma la woo. du ma la wuyu man ku ne ci réew mi sax ak ku mën a doon boo ma woowee appel WhatsApp dama naan waruma woo appel WhatsApp xanaa mu war ma doyee leneen mais ku ne ñeneen Europe mën naa comprendre. nga ni mbëggeel bii. ma ne mbëggeelu jabar ak Oustaz Mouhamed Mbaye. waaw mën nañoo xuloo. waaw kenn ku ne da ngay tëdd nelaw ba yandoor mais mbëggeelu Oustaz Mouhamed Mbaye ak madame Mbaye mbëggeel googu mooy mbëggeel pire parce que bu nu tëddee ñoom ñaar kenn ku ne sa côté. mooy sequñ bàyyante mooy sequleen bàyyante. voilà te njaga li tax mbëggeelu léegi metti mooy 1 2 3 yaa ngi xool ba xam mu ngi en ligne wala newul en ligne ak ku muy waxal heure bii bu ngeen jubóoyee la koy nettali. xanaa xamoo ni mbëggeel nag kaay mi gëlal la ca dàq mooy xuloo ba juboo gis nga ñii jamante nii ba andi tem bi manto buñ juboo nga xam ne mbëggeel lay dëgg. sequñ bàyyante gi la. waaw loolu déedéet sequñu ko xanaa xamoo ni mbëggeel xoolal bit bi ci dàq ci football bitu reprise la. waaw ñu centré rek nga reprise bal bi. waaw musique. musique. waaw malax mi dem ba si àgg rek ñu def reprise bi. foofu nag day am beneen temps deuxième temps bi day daal di ñëw. xanaa xamoo ni mbëggeel reprise am. mbëggeel reprise am mooy ñu juboo ñu xuloo ba juboo. foofu nag moom. am na ñuy ku ci waaw ñuy provoqué xuloo. pour beesalaat mbëggeel. xanaa xam nga kan moo perte. waaw bu ñemee ba seen mbëggeel loolu nag xam nga lu ko waral. mbëggeel day juddu. waaw mbëggeel day màgget. waaw mbëggeel day dee. day froissé. léegi nag bu juddoo. dem bay màggal da nga koy beesalawaat. wala xablal ma waddati. nee nañ la sa buumu cofeel déedéet sekkuñu ko. fa fi taj ji di beesal gi nga koy beesal moom buumu cofeel ndax yaa mooy dund suñu ku la. bu la ko jigéen waxee nag da ngay am confiance. sekkuñu bàyyante yow mantu arabe yi mbëggeel rek la ñuy way démb. dañu ko man danoo mën way mbëggeel danoo mën wayu arabe mais jamono bi nag fi mu toll xale yi li jaga wax seen mbëggeel neexatul mbëggeel li doxatul daanaka mairie sax ñoo gën a bëgg xale jigéen ñi bu demee ba ànd cuuraay branchement bi lañ ci am roof ñaari minute génne ñaari minute xamatuñ goowe xamatuñ xëy sànni ay wasoosoo rek yooyu nga xam ne tey mbëggeel a ngi dee léegi piic pompe rek ngay dem daa dem sa yoon bu ko defee waa ji asma day sàlli waaw day sàlli man sama li ñaan nit li mu am lay maye le 25 décembre sama rak sama lépp di Serigne Bàcc Mbaye am bésam bi nga xam ne sama papa lu ko tuddee Abdoulaye Mbaye Peex la ko tuddee Abdoulaye Diop Xaas ak Serigne Fallou Seck Njàpp Ndal ak Serigne Khadim Gueye Kokki ñu ngi leen ci woo le 25 décembre foofu ca Pikine ca syndicat maa ngi ci woo ñëpp Mbaye Mbassou insha allahu taala bis bi dina neex dina jaar yoon. ngoon di leen jaajëfal bu baax a baax Fall maa ngi lay jaajëfal ba suba. incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla. incha allah. waaw ba mbir la bés yi dañ ko waroon di yokk nag. wallaay ñu koy yokk faaw ñu koy yokk.